Gala hein wacc go xamni vidéo nga ko def nga wax envoyé ko mo xam vocal la mo xam texte la ma nga ci sama kër yaagi sa kër dama ñew sa kër différence ni xulu ma gëd rër ba taal sama auto top guddige ak sédd bi ñew xamna tangoro sédd bi japp ma mer allo ay sa nga na nga xam bis ntay wacc na la giñ na ci masamba ak ma dem ak bima ko gaay waxe han nangam yow tam nga dékoné budé yow bu fi ñëwati seen yoy ngeen di waxanté non han léleg am ci ñu waxe ak sama namaté xam assis yalla xam sama nday man ma sa yalla xam sama yaay yëfi dof yoy ñuy def té li ci gëna graw señ bi ndaw ci néna ba loolu amé dafa yëkëti téléphone wo yaay waaji nako diwdé limum lay waxal légui mëna am wacc na la yaaji nako mom kay néna wacc na la amna proof ene yaayu waji moko wax lolou comme wacc na la wa biko waji wacce yaayu waji confirmer nako wa wa legui nak ndaw si mom bimu xeye wax na yaayam niko diw li lama wax wax papam li lama wax mo la ko wax ñu amna man nango xam nga tok xamna da nga tudd bi gënt yaram tang deggo ko wala bok fi nda tangal café tay tangul café tay ci kër gi nga commencé tum ranké deggo ko ndax sécurité yim non def ci kër ken defatu ko ngay gorgol di gorgol ba 1 mois 2 mois 3 mois fofu lay dayam xamone bu amul ful la bi da jeex lañ lay maye mais tribunal ñoy ak affaire yi sen certificat de mariage yi mo len bloqué bokku ci nit boko wacce bu amé yi dam ñetti yoon bu jeex dañ ko wara may musse yi tribunal nek fatiko lang langal nga mané su ko maye mais dafa tass yalla neena ko wax sa jabar fasena la bin nañ ko so gamé ben doyel so bëggé réparer ci bir ni ma la waxe bu fekkon non la demé dem na kër yaay bi réparé ji wo ba ida jeex ñak nga jaw so soxla dañ la koy maya def nga ko deuxième fois accepté nan ko so bëggé gawal tan yar la na yow tek la sanction yow goor gi ba do ko gawaté def def nga ko troisième fois mot la xam mëna to ko tak loolu l'islam wax waye noy wacc nit bam am juroom ñaari wër bam am bom boone amna fi copain fi am fi copine fi am fi lu ne mo amna ko fi deug la nga descendé ko waccuma la won yaboko mom yalla nga wacc ya mana yalla nga wacc yalla nga yeb bu ngeen saye tey ci mo yalla ngeen nek wacc ku koy def nang ko man suñu borom du ko café dañ wax ni sey dagan na taggo dagan na wama baynahuma haram lolo yalla wax ci afran nu and sey neex na yalla nu taggo ni xut yalla way mo fi ses waye taggo wu nu bayiwun li xew ni ñew al ne talata ala bañu xex nga wacc ma amna ko tok fi ne sama jabar sama jëkkat limaw ci ëpp na fukki yoon indeur rek wacc na la bo ñaari fan jott nga jëli wat yoy moy lan ne fi jeex wacc kenn du ko répété goor pire lum la wax gëm nako parce que ba nga ko def dessette ba ma xamni man nako nit koy and ak ma xamni deug deug dama joom mais bokku ñu jikko yow war nga ci xam dara bo ñaké yom ni mom nak yeen ñaar ngeen yam yoy mom ay mbam ngeen rek ndax infraction yu jeex la ki day door fi gauche ki door fi droite bo legge ku nekay joom mais goor dafa wara am rigueur am personnalité am dignité assis bala ma la ni gënal sama kat dina xamni man mala bëggoon li la doon xaar ci yow mais awmako parce que sey dafa lusi assis xamuñu ñu legge ñu ci sét ablal la lay gëna tuuti ci sey jigen dañ ko indi ci kër pour défar kër dégg ñu ne ko sa borom kër da nga yor kër pour produire njabot kon da nga wara defar ci kër gi bo ci bu xeyé liggéey kër gi ya wara fexé bam bax njabot gi ya wara fexé bam bax fon bi ya wara fexé bam réglé wu mu do ko def nak man nomay bégalé mais budé man kat kañ nga may xaar bu gudé nga yub ma ardo joñu wax non sama kay bi sama yoy moy lan lolou du affaire bi ñun liñ jappé sey mi banéxu bakken dafa tout ci feñ waxna la fi ni la lolou kañ yi ci ñag bi ñu koy def wallahi golé yi moosi fo yëngu gis leen ci affaire du fofu respect bi wara andé fonkanté bi wara andé yëgeunté bi jëkkat ak jabar dañu wara nek ay copie ay copie complice waaw yëneñu sa son dafa xarité won ak wakkal man gis na sang yu bari seen soxna ñoy seen premier xarit
nu ngi ñaan déggal nu sëñ Babacar Cissé soxna askan mo doon xaritam ndeysaan sëñ Cissé wax na ko fii yonent bi ko doon xaritam Aïssa ba mu jëm sax moo ko moo ko toppatu ba ba doggle ko soxna day dem ba doon sa xarit Assis ndeysaan da nga daan ne ba doo ko nëpp sa bopp am na ñu baax ñoo xam ne seen salaire seen soxna mën na ko fayiku ci xam li nga ci soxla mu génne ko teg ko fee li jës mu defare ko kër gi parce que da ngeen a déggoo jigéen daana baax ba li may bañ a tudd takkali jëkkëram jabar léegi nag foofu la raay bi téene moo tax gars yi nëbbu salaire yi comme ma la joxee salaire bi ma bëggee deuxième femme aduna tukki foofu la fa waaye da nga ko daan wóolu ba da ngay dem ba yëg ne ah Aïssa mu ne am wax dëgg yàlla jaboot nam léegi am na nàngami doom kër gi xumb na léegi talatoo sax defar sa bopp waaw téemaawut ku la aw nga ne ma waaw ndax bàjjen diw mbaa ndom diw mbaa nàngam diw wóolu naa ji wóolu naa ji ko parce que xam nga du la trahir te bu ñëwee ci kër ngeen ànd baax yéen ñaar ndax daan am soxna yu baax yi dañ ko daan def daf daan ne waaw ñu andi ko ci kër gi ngir yow nooy boole fóot togg raxas bale lalal def lii def laa def laa def laa yow doo nekk man de mën naa ko manoo ko de fii nga nekk nii képp fi ni am na fi ni ñaari booy ko mbindaa nga sa kër di bëgga de maa la ko wax fii ne nag jaral na la faatu dem alaxira attan naa ko ñoo xam ne foo tool di onk ñu jaral na leen ko mais yàlla daf ko andi woon pour noppal leen loolu lañ ko doon doyee andi fi góor gi pour mu gëm mu bëtam nga xam duñ ko may fu mu toll ci mbedd bi dafee felaan am na ñoo xamante ni fi ni gis nga ne recevoir yi wuutee ni la góor ñi wuutee am na ñoo xam ne seen capacité ci wàllu woowu mën nañoo topp nàngami jigéente duñ taxaw te yàlla xam na ko ci ñoom am ñoo xam ne kenn képp satisfaire na leen ki nga xam ne fu ko doyu ko nga bëgg ko tënk ci kër gi xam nga lu muy génn mooy dañoo am réunion tey sama oto daa pan ci àll beeg dama tukki te fekk ñu ngi fii tuutu appartement kooku dañu doon lu ko jéng ci kër gi mu toog yooyu moo taxoon ñu bëggoon nit ñi toog soxna Aïssa moo tax waa ji ne ko juróom ñaari weer la am sa jabaram ci l'islam dafa tas mocci na ko texte baa nga fa ca biir appareil ba ndaw si liir na ko yaayam liir na ko te moom yaay boppam confirmé na ne wàcc nañ la su soxla waatee na dem waxtaanaat su ko ndaw sa nobee ñu xam su ko dubul nu dàq ko su dee amul ñetti fase waaw su amee ñetti fase boobu pare na mënatu koo jot nda xam loolu am na ko waaw bu fekkee am na ñetti fase rek mënatu koo jël loolu nag am na gaa yaa ngi wàcc ñetti yoon ñeent takkaat ko dagan dagan xam nga lu tax yàlla andi ko ba sa ju Assis xam nga góor lim gën a bañ ci kaw suuf ku nopp jabaram jaasi lay wut da koy gedd du gedd day wut jaasi gedd manem jàkka ji ñëw may dugg ci kër gi fekk yaag Assis ngeen nango dina daw de dégg la de fiira nga dugg la dégg la yàqale képp sa borom ko danaa xool boo yàqalee waa ji boolu bopp besa mun na waa yow kii loo seex ak moomwallaay dëgg la góor daa war a fiir ci yabaram bu ko bëggee dëgg la gis nga waxtu woñee mu ne borom bitik bi de moo may daal lii Assis sa jabar ne ko yow lu xew lislaamal ko sant si yonte yàlla sàkkare ak doom ja noonu la daan demee maanaam moo tax ku la di sama joore fiiriwuma ko bëggoo ko jigéen bu fiiriwul jëkkëram bëgg ko ndof gi nag lañ ciy bañ du ëppuli waaw yàlla na xam ne ginnaaw sa soxla si da nga ko fonk da nga ko bëgg da nga ko aimé yooyu ngeen dox noonu ngay reewantu mun na léegi naa la yar loo ma yare naa fexe ba geneen góor tourné fa dem gauche droite aller retour nga yëg ni Massamba mee may siin dugg na saa kër jaxase na saa hôpital xam nga fi ne nii saa yu aussi siinee waa ji nga xam ne yor na jaba ji rek xelam dina am fu mu dem dina seet ba xam sama samedi ba fa ma jaaroon baa waaj jaaru fi naqar googu ngay am la yàlla bëggoon teg la ko pour yare la ko waaw yar li nga gën a bëgg keneen wóotu la ci suñ borom da ko doon def ngeen nga am naqar yow bu bu ëllëgee doo ko defati mais def ko pour lu simple ci loolu la ngi ci benn ci ñaar ci yooyu bu dee ñett day wax ni mënoo cee yee mënoo tooy koo jot feeg ponkanum jëm muy entraîné takkaatul ndaw si fanaan ak moom ci biir nii bi nga yëg ni li nga doon seq mu seq na ko moom ma nga mer ci ba futt te boobaa ndaw si bu mu ko def Baara Sow Diouf na say normal ba yàlla daganaa andilaat dogal
moy mo dem ba xamni lama don bañ ci waje kat mom la gi ci yow wacc ma waye bu mu ko def ngir complot wa wacc ko suba wa lañ wax demal waxtanaat solo ndaw ci beugate ngeen sey solo beugul mu la beuguma la bahda sawju ak bara sawju du ben bahda moy ki lay tak après ci jëkkat te mbeugel tax du complot bara moy ku yego ko waju goor ci dama setal mako ndaw ci mën mako ñak dengo mo wax bobu na saay lol worna gis nako lutax worul waaw parce que mo tax amna lu xalat ci soxla ci do xani gis na démarche yek dox yek dikki dal ki xamna yag nako xemem ngal ko gal ko wa fexal ba yow buñ ko maye rek ba nga reer fo pare ak xulolen nga fa wacc ko waaw lol la gay gay ki fek mom mi narut lol fok mu reer bo day musuma day am su reere fek fa xiwal du wacc mu lolu moy bara sawu wala ndaw si ni yow nga wax ak mom dama bëgg ñu del mëna way mëna toma tak mëna way jël sama copain bi fexel wax ak mom rek nax ko yow ndaw si nga suyé ko set ben way bo xamni sax gëmoko waaw luma lay may yow lo andi rek baxna dang ko yombal lepp parce que amna lo loy lijeenti ben yoon la fay fanan nga fay sensé caractère yow sa tank yi telim yi yow bo ñewati fi dara sa tank yi yow lu nga set loko jema defal del borosu del def xam nga am ñu wax ba waxe goor da nga ko xass da nga sét yu garaw nga koy sanni yow na borosu bi ngay ñew deug la dé loolu lu ko nit waxe ci jëkkeer ndaysan yow fi ni ñu wato sax xamoko sa tanki sama darab bi bu la ko jigen té wax na nga xamni am na lu nar bu la nobé mo la koy defal nga gét nak ne koy may man duma sama rom moy xass ha mu la bu délon nga tok wacc na la mu wo waji ne ko wacc na loolu jigen ko suyé li goor ko suyé ben neex ci yalla deug na ok kon nak affaire baangi nonou su wacce ñet yon ñak na jabar mom fek gour takatu ko tak gu normal ba yalla dogal ca dogal ñu dogal ba seet yalla nañ ci yalla mussal amen ok kon dal question yaangi nonou son ayse len nañ sëñ ñaan ñu rabbana ighfir lana sunubana wa kafir anna sayyatina wa tawaffana mal abrar bi ay sayyidina wa rasulullah alayhi salatu wassalam ni ñana soxne li nga waxon rek ñu am borom kër rek nañ ni sédd bi amna ñoo xam dañoo fébar ci ñoom fimni ni amna ñu ma wona sama tanki yek sama ndigle sa bop bi dengo soxna ay sa neena ngeen wuti borom kër salibeté rek soxne